Dear brothers and sisters, dear English lovers, dear followers of English by Bintu, assalamu alaikum. Donc tey leçon bi ma leen indil mooy juróom-ñaari bis yi nga xamante ne si am na ko ci semaine bi maanaam les 7 jours de la semaine bi ci jiitu mooy lundi. Donc lundi ñëpp xam ne ni olof mu ngi ko naan altine donc anglais moom mu ngi ko naan Monday. D'accord. Exemple, today is Monday. Today is Monday. Aujourd'hui, c'est lundi. Donc, olof nan ko tey la lundi. Le bi top mooy mardi. Donc, mardi mooy talata. Olof moom moo ko naan talata mais anglais moom mu ngi ko naan Tuesday. Donc Tuesday mooy mardi. Olof naan ko talata. Exemple, every Tuesday I pay a visit to my grandmother. Every Tuesday, I pay a visit to my grandmother. Donc, lundi, mardi bu nekk wala chaque mardi damay seeti sama maam bu jigéen grandmother. Bi stop mooy mercredi. Donc mercredi ñëpp xam nañ ni mooy àllarba. Donc àllarba anglais mu ngi ko naan Wednesday. Donc Wednesday mooy on écrit Wednesday mais on lit pas le day, on dit Wednesday. Donc Wednesday mooy mercredi. Exemple, our teacher did not come last Wednesday. Our teacher did not come last Wednesday. Donc sunu prof wala sunu maître ñëwul woon mercredi bi passé. Donc our teacher did not come last Wednesday. Bi stop mooy jeudi. Donc jeudi mooy alxames. Olof mu naan alxames mais anglais moom mu ngi ko naan Thursday. Donc Thursday mooy alxames. Exemple, she will leave next Thursday. Donc dina quitter, dina dem wala sax boo leen bëggee dina ñibbi jeudi bii di ñëw. Next Tuesday jeudi bii di ñëw. Donc bi ci topp mooy ajuma. Donc ajuma xam na ni mooy vendredi. Donc vendredi anglais moom moo ko naan Friday. Okay. Exemple, I was born on Friday. Donc maa ngi juddu vendredi. maa ngi juddu bisu ajuma. I was born on Friday. maa ngi juddu bisu ajuma. Ok bis topp léegi bi ñu attaqué mooy samedi olof mu ngi ko naan gaawo. Donc gaawo anglais mu ngi ko naan Saturday. Exemple, we have meeting on Saturdays. Maanaam samedi dañ koy faral di am réunion. We have meeting on Saturdays. Bu ñuy jeexalee bu ñuy tëjee maanaam 7 jours de la semaine jour de repos bien sûr. Donc olof mu ngi ko naan dibeer. Donc dimanche mooy dibeer en wolof. Anglais moom mu ngi ko naan Sunday. Exemple, Sunday is the last day of the week. Maanaam dimanche mooy bis bu mujj ci semaine bi. So guys, that was it for today, and hope you're gonna like again, enjoy and share. And don't forget also to subscribe in my channel. It's very important. You know, if you subscribe in my channel, you're gonna receive my videos every given day or every time I publish them. Okay, that was all, and have a great day. Bye.